asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu Sénégal tiisu balaa bi tar na ma sa coono jagal jógal rikk daggil borom xalaat yi la déggal te ñaan borom bi mu teggil nu mbas mi ak lu mu àndal te sant buur bi la xëy may cirub ngëneel ba ñu lay roy di jëf te laaju la ak pay ba ñoo ko ñax bëggu law jay virus bi mbaa du nu xiifal ba waaju am pexe jeexal ku door a jóg dinu raafal te dootu gis ko mu xeexal virus bi bis bu ne day law te dun bi bépp la xëy gaw te kenn xamul ana fooy aw ku doon David mënu la raw moo gor su wopp te ñàkk njaboot ga xëy ne ko jàkk te mënta am lu ñu lekk te mënta jóg fa mu nekk ña xiifa ngay bëgg a laccal ña ñàkk ngay bëgg a daccal te gaynde xiifa ko xabtal ba tax mu fàdd ku réppul ku doon liggéey mën a too am ku doon tukkeet mën a too dem ku doon xalaat mën a too xam pexem ku jóg bëgg a fas jom wallaahi tey bari nas gor su jaaxle ngir dafa yor kër te mbas mi xañ na ko ab cër ba mënta def la ko daa war ku dib sëriñ lu la tee wax defal bindeef yàlla daa jox te tey ñu nekk ci ay pax balaa bi gàll ca ay dëx te réew mi tey ku fi am cër te jeesu woo ña la daa dar du ab jullit te du asgor ku gàtt xel la te daa wor ku fiy dagaan di sa fum xarte boo fa looy sama nday gar ku ñàkk xiif dëkke aw mar du gis ku man ku sa mbir ñor covid 19 di ponkal États-Unis nga mu nërmal Europe da koo mujj darmbal Afrique la ñëw ne ko carfal ma ñaan ci yàlla mu jeexal fi mbas mi ak lu mu àndal balaa bi gor su ci tiitul sa sàqi daaw dafa jeexul xarit ma dellu la dénk ndigal yi nan ko di fonk sol masque gant téye tànk taxas loxoy la ko ténk eau de javel wala saabu te sel bi nen ca di riibu virus bu bon la te xeebu te mën na laa tax a juubu te jéem a toog ci sunuy kër métit la ñuy xame as goro jullit bu muñ nekk ci tartar borom bi sédd ko ab cër Mbàkke Bawal àllarba fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru avril 2020 Ahmadou Diongue Baye Jagal baleen ma ak jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf